waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen wax dal leen ak jàmm yéen ñi bees ni yéen ñi nga xam ne c'est la première fois ngeen topp ci fii suñuy vidéo di wax ñi nga xam te ni baaxoo nañoo suivre suñu ay vidéo di leen wax dalaat leen ak jàmm comme niñ ko baaxoo defee ETF donc xam naa lépp loo xamante ni ma koy waxee amal na leen njëriñ soxal nañu dinañ leen ko indil incha allah leeral leen ko ci wolof ba mu leer naññ tey ñu ñëw indil leen donc comme ni ma ko wax léegi ETF yéen a ngi dégg ETF voilà defe naa surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci secteur bi ñoo nekk ci di yëngu ci wàllum crypto monnaie et tout wala mu soxal leen yéen a ngi doon dégg ñuy wax ETF. vidéo tey bi nag li ko tax a jóg ñu leeral leen d'abord lan mooy ETF ban impact la war a am ci secteur bi et tout waaye itam naka lañ ci mën a investir et tout est-ce que crypto monnaie la wala du crypto monnaie est-ce que mën nañ ko am ci ascenseur yi nga xamante ni foofu la ñuy jëndee crypto yi et tout donc loolu lépp incha allah dinañ leen ko tënkal tey ci wolof ba mu leer nañu. voilà d'abord bala ñu ñëw ci lan mooy ETF dëgg-dëgg donc xam naa comme ni ma ko waxee yéen a ngi doon suivre ci lu yàggul dara ngeen di dégg ETF. Le 10 janvier bi jàll donc moo nekkoon ni ma ko waxee bagaar bu xaw a diir entre waa am sec bàyyil sec dinañ approuver ETF yi wala duñ ko approuver et tout donc mais finalement le 10 janvier bi jàll approuvé nañ ETF yi donc approuvé ci benn wala ñaar waaye 11 ETF yëpp la ñu approuvé ndoo ci même jour bi donc coow li daal di yem foofu donc ki ko approuvé nag donc xam naa bari na yoo xam ne dalay xam ne ci dugg mooy Security Exchange and Commission bi nga xam ne moom moo nekk ci Amérique ñoom ñoo approuvé ñoo koy wax ETF yooyu noonu voilà donc kon dañuy ñëw ci lan mooy ETF coow li bari woon na voilà lan mooy ETF bu ñu waxee ETF est-ce que ak ab crypto la wala déet est-ce que mën nañ ko jënd comme ni ñu koy jëndee d'abord dama naan non ETF du ab crypto comme ni ngeen xamee yeneen crypto yi maanaam du comme Bitcoin wala Ethereum wala nangam nga mën ko jënd di ko jaay non c'est pas comme ça. bu ñu waxee ETF fonds d'investissement la boo xam ne day suivre benn actif par exemple bu ñu waxee ETF Bitcoin day topp comme ni Bitcoin di doxee bu Bitcoin bu yéegee mu yéeg bu wàccee mu wàcc maanaam ni Bitcoin di doxee lay doxee. voilà donc ni Bitcoin di doxee lay doxee même bu ñu waxee ETF gold maanaam bu or ni nga xam te noonu la or di yéegee ko wàcce tamit noonu lay def maanaam day mel ni da koy topp waaw bu yéegee day yéeg bu wàccee mu wàcc waaw maanaam ni muy doxee daal lay doxee waaw mais pas forcément mu nekk ab crypto boo xam ne crypto spécial la comme yi nga xam ne ni ngeen xamee yeneen crypto yi donc tout d'abord li ngeen war a xam mooy bu ñu waxee ETF du ab crypto d'abord donc mais indice la boo xam ne day topp benn cours un actif mën na nekk Bitcoin comme par exemple yéen a ngi dégg ñuy wax aussi ETF Ethereum bientôt donc mën nañ ko approuver aussi donc vu que approuvé nañ yi ñi nga am yaakaar dinañ ko approuver gisuñu lu tax ñu koy bañ et tout voilà donc kon loolu moom mooy ETF d'abord en tout cas du ab crypto fonds d'investissement la boo xam ne day suivre benn cours actif moo xam Bitcoin la wala or wala beneen ak ba mu ci mën di doon waaw kon vu que li ñuy wax tey ETF Bitcoin bi moo ko tax a jóg kon xam leen ETF yi ñuy wax nii tey kon dañuy ay ETF Bitcoin lañ dañuy suivre évolution wu Bitcoin donc defe naa loolu leer na voilà li ngeen war a xamaat tamit mooy ETF Bitcoin mënee su ko échanger contre beneen crypto monnaie par exemple lu mel ne Binance tey mën na maa jël benn crypto Bitcoin weccee kooko ay Ethereum wala beneen ak beneen wala USDT nangam bu dee ETF yi aussi demeewul noonu waaw fonds d'investissement la boo xam ne mën nañ ci day permettre aussi traders yi maanaam ñi nga xam ne ñooy trader ñu mën a trader ci actif bi comme ni ñu trader voilà jël position et tout yooyu yëpp nag am na plateforme yi ñu ko mën dinaa leen ko dugalal ci fin wu vidéo bi incha allah wala sax ñu tudd ko di ci wàññi dara par exemple lu mel ne eToro wala Boursorama par exemple ak yeneen yoo xam ne loolu moom moo ko tax a jóg moo xam Naga wala Solo Trade incha allah dinaa ko dugal ci fin wu vidéo bi ngeen gis ko voilà donc plateforme yooyu ma leen wax nii yëpp mënees na fa peut-être amee ay échanger ni ñu koy waxeeti ETF yooyu ma leen wax moo xam yii la comme que yii nag yuy soog a bees la yàggagul ci marché bi tout duñ xam naa ñàkkul
ay kii yu ñu war a topp yu ñu war a remplir et tout maanaam procédure la et tout yi ñu war a def pour mu tasaaroo comme ni nga xam ne yeneen yi moom tasaaroo mais yi nga xam ne ñoom ñoo fi gën a yàgg par exemple ETF Gold muy bu or bi yàgg na fi plateforme yooyu ci bëri amaana boo fa demee di nga ko fa fekk voilà donc ci yooyu lañ ko mën a kiyee yii nag nekkul yoo xam ne en tout cas mën nga ko gis par exemple fu mel ne ci yenn plateforme d'échange yi mën na ci bañ a disponible par exemple Binance wala feneen ak feneen en tout cas gisaguma ko fa waaw mais comme yooyu ma leen tuddal moom par exemple fi nga xam ne dañ fay faral di kii ay action et tout moo xam Microsoft wala Apple wala yu ni mel xeet yooyu mën ngeen fa am ETF yi ma leen wax nii mën ngeen ko fa fekk et tout donc fi nga xam ne dañ fay kii ay action wala même xam nga yooyu tamit prix yooyu tamit traders yi surtout ñuy gën a def forex dañuy trader actifs yooyu waaw wala kii yu entreprise yooyu moo xam Microsoft la wala Amazon wala yu ni mel kii action yooyu nga xam ne mënees na koo fekk ci plateforme yooyu ma leen wax voilà donc defe naa lan mooy ETF kon leer na donc lan mooy objectif ETF nag la ñuy ñëw ah li ko tax a jóg ni ma ko waxee day permettre traders yi ñu mën a parier ci évolution bi donc évolution bi nag comme ni ma ko waxee évolution day topp ETF bi mu concerné moo xam Bitcoin la wala beneen ak beneen waaw incha allah foofu tamit dinaa fi leeral tuuti defe naa par exemple ñi nga xam ne ñoo nekk ci suñu formation am na ay ETF yu ñu leen wanoon ci biir formation bi ETF yooyu wuute na ak ETF yi bu dee ETF yooyu mën nga leen a jënd carrément am ay pièces mën nga leen a échanger aussi waaw par exemple bu ñu waxee ETF L ak ETF S wala ETF 5L wala ETF SL ETF L bi day suivre bu Bitcoin yéegee mu yéeg comme benn balance contraire bi S bi bu fekkee Bitcoin day yéeg moom day wàcc bu fekkee Bitcoin day wàcc moom day yéeg donc loolu defe naa ñi gën a ñi nekk ci formation bi xam nañ loolu et tout yooyu tamit comme par exemple boo bu ñu demee plateforme bu mel ne L-Bank mën nañ ko fa fekk wala yeneen ak yeneen yoo xam ne loolu day dépendre ci échangeur bi ngeen dem mën na fa disponible mën na fa bañ a disponible par exemple lu mel ne Binance disponible fa mais L-Bank disponible na fa fu mel ne MEX disponible na fa mais instant bi defe naa dañ ko supprimer et tout donc ci gàttal daal loolu moom mooy ETF waaw léegi nag ETF yi ndax ban impact la am est-ce que lu baax la ci secteur bi et tout waaw lan la mën a apporter secteur crypto-monnaie d'abord lu baax la surtout à long terme su ma ko mënee wax na à long terme waaw parce que secteur bi gis ngeen ne ñu bari dañ koy xalab et tout dafa manque de régulation et tout defe naa waxoon naa ci sama vidéo yi jiitu ni bokk na ci inconvénients yi waaye tey bu ñu taxawee ba lu mel ni ku mel ne société yi BlackRock ak yu ni mel ak ay moromam JP Morgan et tout ñëw intéressé wu ci Bitcoin te ni ñu ko waxee BlackRock ñoo xam ne dañ daan xalab bu njëkk Bitcoin et tout bu ñëwee ba intéressé wu ci te nekk investisseurs yu mag yoo xam ne mën naa ne dañu téye àdduna bi parce que bari na ñoo xam ne ñoo leen di financé et tout même yenn présidents yi dañuy wax ne ñu bari ñoom ñoo nekk seen ginnaaw et tout donc ñooñu doonuñ ñu ndaw bu ñu demee ba jublu ci secteur bi dina ko gën a jox crédibilité waaw maanaam dina ko gën a jox gëdd et tout dina tax itam investisseurs yu bari gën a même bu fekkee xalaatuñ ko ñu commencé xalaat pourquoi tel entreprise wala tel investisseur bu mag daal di yittewoo secteur bii la moo tax mu dem dugal ci xaalisam et tout waaw ñaareel bi itam xam ngeen ne wàllum crypto-monnaie wala wàllum kii bi crypto-monnaie question de demande ak offre la wala offre ak demande la waaw maanaam liñ ciy gën a investir muy gën a jël valeur ñu ciy gën a investir prix bi di gën a jël valeur waaw maanaam bu xaalis bi gënee bari par exemple PS yi gën a wàññi ko et tout donc day gën a mën na pousser prix bi mu gën a yéeg ci gàttal waaw maanaam mbir lu ko ay nit gën a soxla mu gën a am valeur maanaam mu gën a am gëdd et tout waaw lu ñu ko gën a soxla lu mu gën a jafe itam gën a néew mu koy gën a jox valeur donc vu que investisseurs yi bari dinañ ñëw def seen xaalis ci secteur bi loolu c'est une bonne chose pour secteur crypto-monnaie et tout voilà donc en tout cas lu baax la bu fekkente ni par exemple am na ñuy wax par exemple fekkee dañuy wax ci côté inconvénient et tout est-ce que en tout cas loolu moom question bi ñuy posé la après yéen mën ngeen ci wax seen xalaat ci commentaire yi lu baax la wala nekkul lu baax ñoom bu ñu ñëwee est-ce que duñ mujj en tout cas dem ba mujj yor monopole marché bi maanaam di ko diriger nu mu leen neexee di ko manipuler nu mu leen neexee alors que loolu nekkul woon objectif Satoshi Nakamoto mi nga xam ne moom moo créé Bitcoin parce que warul nekk comme dollar wala yeneen ak yeneen yi nga xam ne
dañ koy dafa am ñoo xam ne ñoo teg loxo waaw parce que mbir mi lu ñu décentraliser la loo xam ne tey ku nekk war na ci mën a gis boppam et tout waaw donc loolu moom en tout cas ku nekk ak xalaatam am na ñoo xam ne gisee nañ côté boobu mu nekk loo xam ne est-ce que ñii buñ ñëwee duñ mujj liñ doon bañ wala li taxoon ñu jóge ci banque yeeg et tout ñëw ci secteur bi est-ce que ñii seen ñëw bi dina nekk lu baax et tout en tout cas man personnellement sama xalaat mooy à long terme lu baax la même bu fekkonte ni approuvé wuñ ko day yàgg rek mais bataille bi continuer lay doon boo xamante ni en tout cas dinañ ci gën a maanaam dañ leen di sonal rek donc da ngay gis ne sax par exemple parce que ay dates yu wuute lañ joxoon pour approuver kii mais ñu ngeen gis ne dañu approuvé yépp ci benn bis benn date muy date bi nga xamante ni moom lañ joxoon muy le 10 janvier. waaw parce que affaire bi waa ji Gary Gensler moom xaw ma turam bi ni ñu koy waxee sax en tout cas affaire bi yombul woon ci moom waaw jéem na wut lay bu ne et tout même avant mu koy approuvé bu fekkee yéen a ngi koy suivre ci Twitter et tout gis ngeen mu doon joxe wala en tout cas di conseil ñi nga xamante ni ku pare pour investir bay ba nga xam ne secteur la boo xam ne bu risqué la et tout mais ni ma ko waxee keroog ci sama gars yi ci groupe bi donc loolu kenn laajul ay conseil donc defal li nga war a defee tout finalement noonu la def donc xam naa ci gàttal daal loolu moom mooy ETF li ngeen ci war a gën a jàpp mooy du crypto comme yeneen crypto yi et tout mënees su ko weccee koog yeneen crypto yi waaye mënees na koo trader parce que day yor évolution wu bitcoin bu yéegee mu yéeg bu wàccee mu wàcc waaw loolu nag dama ko wax joxe exemple comme bitcoin mais pas forcément bitcoin kese waaw mën na nekk ci yeneen kii moo xam Apple la wala Facebook yeneen ak yeneen yi nga xam ne ay kii la ay actifs lañ yeneen actifs yi mënees na ci nekk moo xam gold wala yeneen ak yeneen voilà donc defe naa loolu moom moo nekkoon li ñu gënoon soxal tey ci vidéo bi jox naa leen par exemple comme ni ma ko waxee Boursorama moomu wala eToro surtout eToro moom moo ci xam naa bokk na ci yi gën a siiw defe naa bu ngeen fa demee di ngeen gis ETF yooyu ma leen wax donc ngeen bàyyi xel ne plateforme yooyu yëpp nag bu ci nekk am na ay kiyam ay ni ñu koy waxee di sax ay conditions donc da ngeen di fexe ba lire conditions yi et tout est-ce que mën ngeen ko utiliser et tout wala itam selon pays bi nga nekk bu fekkee bëgg nga investir ci actifs yooyu mën na bañ a disponible sa zone aussi zone bi nga nekk donc loolu lépp ngeen bàyyi ko xel bu ngeen def tamit seen propre recherche incha allah concernant plateforme yooyu ma leen jox donc après bu ci nekk nga xool defe naa bu mu ci mën di doon di ngay def comme ni nga ko doon defee ci yeneen yi dina la laaj yenn kii moo xam sa nga créer compte et tout donc yooyu yëpp da ngeen ko war a def mais en tout cas loolu moom defe naa du jafe ci yéen donc ci gàttal daal loolu moom moo nekkoon vidéo bi defe naa kon ETF leer na ci yéen xam ngeen lan la mën a apporter le secteur bi ci à long terme aussi donc crypto-monnaie xam leen ne kon le 10 janvier bi passé bis la bu rëy ci secteur boo xamante ni xam naa histoire dina ko jàpp bu baax a baax donc loolu moom moo nekkoon vidéo bi ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax bu leen fàttee abonné et partager vidéo bi et aussi tamit ngeen koy aimé bu baax a baax jaa ngeen jëf ñu leen di fàttali ne aussi am nañ formation crypto-monnaie 100% wolof en wolof lañ koy def bu leen yitteelee mën ngeen ñu contacter incha allah dinaa bàyyi sama numéro ci d'inscription bi wala ci premier commentaire bi incha allah bu leen yitteelee rek mën ngeen ñu contacter incha allah rabbi ngir ngeen mën a bokk ci formation boobu noonu ngeen gaaw nag parce que instant bi ni ma ko waxee taxu koo seer lool te lu ñuy gën a dem day gën a seer donc te it gis ngeen ne secteur bi mi ngi gën a évoluer donc secteur la boo xam ne ku nekk am na ci place am bul ne voilà sama jàng soriwul et tout dañ koy leeral ci sa làkk bi nga nàmp incha allah rabbi ay vidéo pratique dina yomb lool ci yow incha allah rabbi heure bu la yitteelee mën nga ñu contacter incha allah rabbi ñu wax la naka lay demee et tout jaa ngeen jëf.